ñu ngi ko door a def ñun gerte lañ xamoon ak dugub ak mboq soo ko defee nga nekk ci toogaat 9 mois doo defaat dara waaw tool bi yàgg naa ko def 50 mètres carré la longueur bi 50 mètres largeur bi 50 mètres waaye nekk fii di jéem soble di jéem tamaate di xool lan laay man ba def ko su ma ko defee ma door a mën a am ñeme pour def leneen waaye boobu ba léegi maa ngi fii di jóg di daanu ba ngeen yegsi bi ngeen yegsi indil ñu pomme de terre xamoon nañ ne am na leneen loo xamante ni nit mën na koo boole ci li muy def ci gerte gi ak ci dugub bi waaye am na loo xamante ni soo ko xamee rek sa coono ci gerte gi ak ci dugub bi doo ko bàyyi waaye dina am lu ci wàññeeku parce que dina la dimbali lii ñu ñam ci pomme de terre duñ ko bàyyi te duñ ko mos a bàyyi lu tax duñ ko bàyyi soo jëmbatee soble wala soo parka soble bi dina fa nekk 2 mois may parka soble tey yow ngay ji pomme de terre tey mooy parka bi jour bi muy mat yow ak pomme de terre bi soo moytuwul dinañ ñorandoo kii mu ngi buddi parkam di dem ci tuuti ji yow pomme de terre bi nga jiyoon ak moom muy jéem a ñor kon pomme de terre am na solo nga ñëw ci benn ngooñ nga génne ci 1 kilo wala 1 kilo 500 lu mel noonu kon lii doo ko bàyyi parce que xam nga lu tool nii lu mel nii mosuñ xam ne lii dina am ci saako yi lañ ko doon xalaatee foofu lañ ko mën a amee nga def sa 600 francs nga am kilo pomme de terre foofu lañ ko doon xalaatee xalaatuñ woon lii dina mën a nekk kon suñ amee ku ñuy dimbale ba ñu am lii nii dootuñ ko mos a bàyyati ñun léegi fi nekk ni ay hectare la ñuy xalaatuñ benn hectare wala demi hectare ay hectare la ñuy xalaat ci pomme de terre naka la ñuy def ba ñu taxawal loolu nit ñi am li ñu war a am yëg li ñu war a yëg dund li ñu war a dund adduna bi neex waaye su dul loolu amul dara lu nguur man ci ñun yow ci sa biir kër rek mënoo dundal sa kër gi comme ni nga ko bëggee kon nguur lu mu am doole mënul laa defal lim la war a defal ba mu doy la il faut am loo defal sa bopp yàlla ubbi la ci soo amee ku lay dimbali nag ba loolu mën a am loolu sant yàlla la su boobaa su yàggee dinañ bàyyi nguur gi ñu teey def li ñu war a def leneen waaye yow fekk sa kër gi yaa ngi koy dundal sa kër kenn du la ko dundal yàlla def la bind ngir nga taxawu sa bopp am li nga war a am amul keneen kuy jóge fale defal la li nga war a defal sa bopp li nga war a defal sa bopp yaa koy defal sa bopp li la sa baay war a defal mu defal la ko li la sa mag war a defal mu defal la ko li la nguur war a defal mu defal la ko mu yem foofa waaye li des li yow la ko yàlla teg nga tegoo ko nga xam li nga war a xam def li nga war a def waaye lii nii moom alhamdulilah xam nañ ko dund nañ ko bëgg nañ ko te duñ ko mos a bàyyi laa yow bii nii rek lañ koy dundee incha allah di ci ñaax ñëpp nag di ci ñaax ñëpp ñu ñëw dund ko ànd ak gunge mbay dimbali leen ba ngeen ubbeeku man ci sama bopp formé nañ ma moom gunge mbay mu jaar ci loxo Umar Jobaay ku ñëw nga ne ma Cheikh bëgg naa nga dimbali ma xam naka la ñuy defee pomme de terre ba am dinaa la dimbali ba nga am ko parce que woon nañ ma ko xam naa ko dund naa ko yëg naa ko xam naa lu muy def ak nu muy doxee kon su boobaa mu ngi noonu suñ demee ba ñu càng xamatuñ fuñ jëm ñu delluwaat ci suñu sëriñ Jobaay mu xamal ñu naka la ñuy def ba ñu jàll kontaan nañ bu baax alhamdulilah